Assalamu alaikum wa rahmatullah, chers abonnés, chers internautes. Je tenais à vous présenter ce que vous voyez là au niveau de votre écran pour se protéger contre les mauvaises langues et les mauvais œils. Donc vous constatez que dans le monde actuel où nous vivons, souvent ce sont les mauvaises langues et les mauvais œils qui nous attrapent. Voilà, donc c'est la base de toute chose. Donc je vous conseille de bien revoir votre point mystique. Et je vous présente ce que vous voyez là au niveau de votre écran. Vous constatez à gauche et à droite. Donc ce que vous voyez à gauche, c'est-à-dire l'autre écran à droite, donc vous allez constater qu'il y a quelque chose que vous devrez porter sur vous-même. Donc c'est à vous de voir au moment où vous sortez pour aller vous travailler ou bien même aller quelque part, il faut toujours porter ce que vous voyez là. ok na ngeen def yéen si jàmm ak leen ziar waaw maa ngi leen wax ne yi ma fi indoon di ko présenté mooy li nga xam ne dafa baax si wàllu cat làmmeñ ay def wala yu demee noonu mi ngi nii waaw ñu si bëri na jël neen si yi moo si des muy lu baax trop ma ne woon daal incha allah rabi mi ngi nii daal képp ku ko ittoo rek mun na maa def signe bii tam téere bu baax la lii mooy féete si ginnaaw li mooy féete si kanam waaw sa baat nga koy takk ça vous allez le porter. Ce qui est ku ko am rek moom yaakaar naa doy na je suis en train de moom montrer ku ko am rek doy na gis nga bii nii mooy féetee si ginnaaw bi may nekk si kanam comme ni nga ko gisee nii bi may ne si ginnaaw bi may ne si kanam sa dënn bi bii itam boo ko takkee jël bi téye ko def ko sa poche wala nga koy def say bagage xamal ne la am nga kaaraange moom incha allah waaw mi ngi nii ku ko yittewoo rek incha allah rabbi mën na ma def si soobu yàlla. Donc c'est ce secret là que j'ai obtenu. Je les travaille, ça c'est pour moi seul. Ça c'est pour moi seul. Ce que vous voyez là, c'est pour moi. C'est moi qui le porte. Donc je viens d'avoir le secret. Ça fait 5 jours, raison pour laquelle j'ai fait le travail et je me suis dit que je vais vous le présenter ici. Donc si une personne a besoin de ces deux choses-là, qui est très efficace même, vraiment je vous le dis, très efficace. Si vous l'avez, Inch'Allah Rabbi, vous pouvez dormir tranquillement ou bien aller où vous voulez. Personne ne pourra rien contre vous, Inch'Allah Ta'ala. Voilà. Donc, ça y est là. Si vous voulez, vous pouvez me faire signe. Ça, ce que vous voyez au niveau de votre écran, ceci, c'est ce que vous allez porter sur vous-même. Voilà, vous allez le porter avant de porter votre habit. Après, vous allez porter vos habits. Et Inch'Allah, ça va vous protéger contre tout. Donc je vais vous l'expliquer en wolof li ngeen gis ni mooy téere maa laaj Abdoulaye bi nga xam ne ñu bëri xam nañ ko waaw dañ koy moom lii la doon takk mu koy aar di ko sàmm bii nag bokk ci waaye bii beneen mbir la boo xam ne gàllaaj boo xam ne la moom doo ko takk mais da nga koy téye di ko def sa poche wala di ko def sa sac foo jëm muy ànd ak yow maanaam pour ñi nga xam ne dañ lay catu ñi la dalal làmmeñ wala ñii di la jugal pour liggéey la wala ñii di la yéene dara sax lii même boo ko yoree sax kaaraange gu wóor la ay accident ak ay affaire yu ñàkk fayda yeeg yu demee noonu yëpp da nga ciy mucc muy mbir mu am solo lool ñoom ñaar nag ñoom ñoo ànd bi ma leen njëkkoon a woon boobu dañ koy takk mais bii duñ ko takk bii da nga koy def sa poche wala nga def ko foo xam ne si ni sa sac wala say bagage wala yu demee noonu daal incha allah waaw ku si am soxla rek wala mu yittewoo ko incha allah rek buñ si jokkee ñu leen seet nañ si defee ba dimbalante si waaw lii nag moom bu leen ko xeeb mooy base lépp nit ki moom boo muccee si làmmiñu nit ñi mucc si pexe nit ñi mucc si bëtu nit ñi moom sa lu bëri dana mën a yomb moo xam lu munti nekk dana ko mën a yombal incha allah waaw kon lii daal waxoon ne naa leen ko présenté maa ngi yem fi dina jox di daje bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum